Cheikh Mountakha Mbacké mi jëm ci yoonu murid yàlla ko bur yàlla fay barke Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké mi waaye lim jëm ci yoonu murid yàlla ko bur yàlla fay barke borom Touba leen Cheikh Mountakha yàlla wet ay wutuma mu jotile ko luy lore barke Serigne Touba Cheikh Mountakha yàlla wet yaa man yaa rafet yàlla sama lépp mat barke borom Touba leen Cheikh Mountakha yàlla wet yaa man yaa rafet yàlla sama lépp mat barke Serigne Touba Cheikh Mountakha yàlla wet yaa man yaa rafet yàlla sama lépp mat barke borom Touba barke mag ñaami beeg mi beeg ak bitim réew ñëpp a ngi beeg di la xoole jëmmi Serigne Touba ñaa ngi beeg ndaw ñi beeg réew mi ak bitim réew ñëpp a ngi beeg di la xoole jëmmi Serigne Touba ñun fal nuurun xaalan Fallu mooy borom dindi naabiru Fallu mooy def di dindi maam aw ba soo ko jaaratullah moo xaala te ko ñu màggal Serigne Fallu Mbacké ko ko def yàlla nga teg bopp bakkaar ba set wecci loxo te ko ñu màggal ma ko way ñun fal nuurun xaalan Fallu mooy borom dindi naabiru Fallu mooy def di dindi maam aw ba soo Fallu ko mooy Sénégal jaaratullah xaala noor Sëriñ Fallilu Fallilu Sëriñ Fallilu Fallu mooy borom dindi Fallu mooy def di dindi Fallu mooy Sénégal xaala noor Fallilu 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 mooy Jaaratullah Sëriñ Fallu ndaje di baayam jeno askan baayam ndayam moo doon batin ba ak zaahir sabilillah di baay Sëriñ Fallilu ndayam moo doon batin ba Sayer Sabillah Sëriñ Fallu ndaw leer ci kaw leer ba leeral soxna aw soo ci leere askan sunu maam Jaaratullah Kawler di Kawler leeral soxna aw soo ci leere Maam Jaaratullah Sëriñ Fallu leer ga nga jolek bu soobee Mbacké cant la far leeral na dunya wa uxra Jaaratullah Fallu leer nga jole bu soobee Mbacké cant la far leeral na dunya wa uxra Jaaratullah Sëriñ Fallu leer ga nga jolek bu soobee Mbacké cant la far leeral na dunya wa uxra Jaaratullah nga jole Sëriñ Fallilu Mbacké cant la far leeral na dunya wa uxra Jaaratullah Fallu leer ga nga jole bu soobee Mbacké cant la far leeral na dunya wa uxra Jaaratullah leer nga jole soobee cant la far leeral na dunya wala Jaaratullah yaa nu génne ci néegi ndool yanu bokko far ñu taabal ci néegi xam ak diine anu génne ci néegi ndool yanu bokko yaa nu bokko far ñu taabal ci néegi xam ak diine